kaddu Cheikh bu Sidi Mokhtar ñoom moo leen yitteel waaye baa beneen kaddu jëmmu Cheikh bu Sidi Mokhtar nag bi nga xam ne yitteel na leen ndax tey mooy seen maam te seen maam joojee di Cheikh bu Mouhamed Kunta ñoom seen jëmi bopp ñu ameel ko bor su ma nee ñoom nag mooy képp koo xam ni doomi pas-pas nga ci kër gi ndax kër gi amul doomi gañoo doomi pas-pas la am ba tax na ñu ànd ak délégation boo xam ni Njaasaan couche yëpp a ngi ci ñi war a séq comité d'organisation ak li muy xat-xat-xat alaaji mii di coordinateur fexe na ba dajale ñi nga xam ni ñoom ñoo war a séq événement Njaasaan ndax événement bu ñu jëlee président d'organisation wala président des fédérations des daayira ahlul kunti yu en travers l'Afrique bu teewee kon daayira yëpp teew nañ boo jëlee ki fi nekkal santé kon lépp loo xamante si yaa ngi koy taxawu te santé àndu ca du baax ndax santé moom mooy tax nga mën a jaamu yàlla ànd ak commission scientifique bi nga xam ni tey guddi gi li muy réy ginnaaw mystique bi ci nekk xam-xam la te xam-xam commission scientifique bi ñoom ñoo ko yor ànd ak ñi nga xamante si ni tey nag ñoom ñooy kilifa dëkk bi yépp nag bu ma nee kilifa dëkk bi bu ñu nee Cheikh Al Khalifa mais di wajur ci ñi fi nekk ñëpp di rakk ci sëriñ bi nangu simmeeku mbubbu darajaam jox ko sëriñ bi kon ñoom li ñuy def ñor na leen ànd ak Cheikh Sidi Yahya mi nga xam ni taaw la te xalifa la ci fa mu nekkee ànd ak Cheikh Sidi Mouhamed mi nga xam ne rakk la ci imam fu imam mënta dem mu demal ko fa di kilifa ci kër gi ànd ak Cheikh Al Bekaay maa ngi ko koy wax léegi ma ne ko délégation boo gis dafa am nu ñu koy formé ndax porte parole mooy ki nga xam ne mooy waxal sëriñ bi direct moo yor maqaama sëriñ bi waaye nag sëriñ bi bu teewee faw couche bu nekk am ku fa teew ma ne ko yow da ngay teew en tant que kilifa waa kër Cheikh Sidil Mokhtar ndax magam Cheikh Sidil Mokhtar moo waroon a teew waaye comme magam Cheikh Sidil Mokhtar mag la te léeg-léeg yaramam day sutante moom mii ñuy ànd ak moom saa su nekk ci liggéey bi ak ñi ñu ko àndal ñëpp nag ñi sant Kunta ak ñi santul Kunta ndax sunu kër gi sant duñu ko fa jaay pas-pas lañu fay jaay ndax maa ngi lay présenté léegi Cheikh Khalifa Keita mi ak ñoom bu Khalifa ak ñoom ñëpp ñooñu ñooy ñi nga xam ni la seen maam àndaloon ak Cheikh bu Mouhamed Kunta ca sàkket ya ka nga àndaloon ca sàkket ya nag bis bu jamono tabax amee bu ko fàtte loolu waral sëriñ bi tàllal loxoom képp koo xam ni bokk nga ci ndonali rek nga ànd ak moom liggéey ndax yéeneem moom mooy lépp baax te incha allahu yàlla dina ko mottalil yéeneem lii alaaji Mamadou coordinateur wax nag foofu rek lay tëjee ndax bisub àjjuma la ñun keroog bi ñu ñëwee première rencontre ñu def kook yow muy tabaski nga ànd ak délégation ñëw ziar ci sa wajur di Cheikh bu Sidi Mokhtar keroog bët biñ la xoole woon bët boobu ba tey teggeekuwut tànk ya nga ñëwee woon keroog Njaasaan tànk yooyu ba tey teggeekuwut ndax Cheikh bu Sidi Mokhtar xam naa moo la njëkk a bëggal boppam def la doomi boppam nga mate ko sëkk nag ndax man laa yashkuru naas laa yashkurullah fas yéene wu ñoo yor kàddu goo xam ne àdduna yépp la concerné confrérie ñu ciy fay bor wala ñu ciy leble bor bis bu ñu ko defee rek trahir suñu conscience te yàlla nañ ci yàlla musal waaye yow xam naa li alaaji wax léegi ñun ñii ñu àndal ñëpp xam nañ sa taxawaay waaye taxawaay bi nag taxawaay vrai républicain la ndax taxawaayu républicain mooy ki xam li ñu ko dénk mu téye ko avec responsabilité te liñ la dénk commune de Tivaouane la département de Tivaouane la commune de Chérif Lo bokk ci Njaasaan nag nekk ci xolu commune de Chérif Lo Cheikh bu Mouhamed Kunta am ci commune de Chérif Lo loo xam ni bu ko nangu woon ni bokkatul ci république bi commune de Chérif Lo ñu raaf ko ci carte république bi waaye ndokk bi Cheikh bu Mouhamed Kunta nekkee républicain ba pare yar ñu ci république loola waral guddeem gii ñu jëm ginnaaw gàmmu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni moo ñu gënal lépp ndax annabiyu awla la ñu yàlla wax yent bee ñu gënal lépp
waaye ginnaaw yeneenti booboo ñu gën a lépp gàmmam bu xasee ba passé bisam bii di nisfu Chaabaan di guddi Cheikh Mouhamed Kounta di guddi barke gi moo ñu gën a lépp itam biñ la ko waxee ci délai bu gàtt nga accordeel ñu rencontre bi ñu yaakaar ni alhamdulilahi rabil alamin say dige démb ak say kàddu tey méngoo na lool kon yàlla na la yàlla taxawu ci tuuru sëriñ bi yàlla defal la li nga bëgg defal ñu ñun li ñu bëgg ci yow te sëriñ bi bëgg ko ci yow àdduna nag mooy bu yàgg amee rek li nga bëgg lépp da nga ko am nañu ñaan yàlla yàgg fi rek te ànd ak wér guddi gii nag di guddi spécial boo xam ni si la sëriñ bi war a waxee ak njaboot gi ndax toujours dañ naan sëriñ si nañu wax kenn ku nekk façon communication bi nga am Ndiassane nag ku ne xam na ni Cheikh bu Mouhamed Kounta il est mystérieuse lu nekk da ka daan faje cell ak allahuma moo waral résultat yu baree bari am ndax depuis 1883 mu sanc Ndiassane ba 1914 yàlla di def muy ñibbi laaxira crise yu bari jaarañ ci kanamam waaye bu nekk rek am na si solution bu mu apporté te solution boobu apporté na république bi foofu nag la Cheikh bu Sidi Mokhtar toll kon ñu ngi lay ñaanal yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm di ñaan taxawaay boo ci yéene yàlla na la si yàlla defal lu kawe sa njort di ñaan lu ci sëriñ bi yéene yàlla na ko sunu borom bi yeggaleeg jàmm ndax sëriñ bi li mu bëgg moom yàlla dina ko def ndax inna lillahi ibadun iza arada yàlla am na jaam yoo xam ne lu ñu bëgg yàlla bëgg ko te kooku si la Cheikh bu Sidi Mokhtar bëgg bokk te bëgg na république bi am jàmm am na lu mu yéene république bi ndax républicain la tax ci loolu lay xëy ci loolu lay génn ci loolu lay gont te ñaanam toujours mi ngi tegu ci kaw njaboot gi mi ngi tegu ci kaw république bi ndax république bi bu ñu amee jàmm Ndiassane am jàmm ndax Ndiassane dafa contribuer ci république bi kon toujours Cheikh bu Sidi Mokhtar yéeneem yitteem lépp moom mooy jàmmi république bi te mi nga jiite lépp ndax yaay président commune bi li ma ni yaay président commune bi yaa fi teewal président de la république ndax nit ku nekk ka ko yónni ak kam teewal dayo boobu lañ lay xoolee wuñ la en tant que Mamadou Gueye mbokkum taalibe waaye dañ lay xoolee en tant que Mamadou Gueye le président de la république du département de Tivaouane wasalaamualeykum wa rahmatullah. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi yëkkati sunu kàddu d'abord di nuyoo di ziyaar itam di ndokkeel waaye ziyaar boobu nag ak nuyoo yëpp ñu may ma jiital ci sunu wayjur sunu sëriñ muy la xalif général te xaadar Cheikh Sidi Mokhtar di ñaan yàlla yàggal ko fi lool ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal maamam ju tedd ja yàlla may ko mu àggale ko lépp nag ñu ànd kook moom di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo sama frère sama xarit Cheikh Al Khalifa nekk porte parole kër Mam Bou moom tam ñu koy nuyu di ko ziyaare di ko dalal jaare ci moom nag nuyu mboolem xadara bi teew fii te ay kilifa rek nekk fi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci cër ak wàccuwaay bala sunu borom jox di teg ci loolu ne am nañu mbégte lool ci dalal leen ndax yàlla xam na ne suñu dajee kër gi rek ñun dañuy kontaan loolu la yàlla dogal kon tey jii dama jàpp ne tey man sax mën ngeen defal xéewal ndax macha allah kilifa yi nga indeendoo leen te kenn ku nekk yelloon na moom kese nga ñëw ba ci moom ci saalam ziyaar ko sàkku ci moom ñaan kon nag si Al Khalifa boo ma indi la ñoom ñëpp ci benn jour ci sunu barab bi ñun dañ lay gërëm ñoom tam di leen sant bu baax a baax loolu mooy jiitu ci wax ji président maa ngi lay beral sa nuyoo bopp d'abord en tant que président mais surtout en tant que adjoint au maire ndax damay jàpp ne boo teewee fii tamit le maire de Chérif Lo aussi mu ngi ci biir jataay bi moo tax mooy lay ràññee ci mbooloo mi
ginnaaw nuyoo itam di wax ne dégg nañu kàddu yi jàpp nañ ko noté nañ ko itam te incha allahu dëgg la diir bi xat na waaye lépp luñ ci man ci ay démarches ci ay diligence dinañ ko def te ñaan yàlla rek ngeen ñaanal ñu tamit loolu yàlla defal ñu ci tawféex ba niñ ko bëggee yéene ko noonu sax yàlla defal ñu ci lu kawe suñ jot kon dinaa jox ndigal sama adjoint bi ma dendal monsieur Thiam xëy na peut-être du ngeen ko miin lool moom moo remplacé Amadou Sarr mi ngeen gënoon miin bu ñu fi jógee incha allah léegi dinañ def benn circulaire adressé ko mboolem service yi nga xamante ne bii tudd nañ leen fi te ñu war ci intervenir jox leen ndigal kenn ku nekk ca la nga yor nga def ci sa kéemtalaay kàttan loola bokk na ci wàllu gendarmerie ci sécurité bi incha allah bokk na ci wàllu santé bokk na ci wàllu Sénélec wax nañ ko fi wax nañ ci service d'hygiène sapeur pompier ñoo ñëpp ba ci ONAS donte sax ONAS moom xam naa ne ñoom seen procédure ak délai bi xam naa dina xat mais dinañ ci def aussi suñ kéemtalaay kattan ñoom ñëpp dinañ leen bind lettre su ko defee wax leen ñu lëkkaloo ak le comité d'organisation ba fii ak bis ba kenn ku nekk jëf ci li nga mën ak li nga mënut ndax xam nañ bu baax itam dayoo guddi maam bu nga xamante ne bi dañu wax ne ci xadara kër gi ginnaaw bu gàmmuk Njaasaan jàllee moo ki topp ci événement bu mag boo xam ne kër gi dina ko organiser loolu kon xam nañ ko bu baax te xam nañ ne guddi ñaan la guddik ziyaar la guddik sàkku ñaan la kon loolu incha allah luñ ci man dinañ ko def ngeen ñaaral ñu ci bu baax bi may jeexale rek mooy sàkku ñaan Cheikh Al Khalifa nag bis bi nag ni mu demee ak waxtu wi ngeen ma seet si ak li leen yàlla jox ci cër moom du ngeen génn fii te ñaanu leen moom li ñu naan poñe moom day naa leen ko def seere yàlla ndax yéen nag fu ngeen ñaane yàlla war na leen mën a déglu ndax ñun jëmmi ngeen gi mi def seen maam ju tedd ja lañ leen di xoole kon nag bu réew mi tollee fi mu toll yàlla dogal ca dogalam ba ngeen ñëwandoo macha allah ni ngeen ñëwee ci bis bii ngeen ñëwee ak waxtu wii il faut ngeen ñaanu xaas nag ngeen def ko ci réew mi ndax jàmm rek lañ ci bëgg jàmm ju yaatu bu daj ñépp ba lépp luy fitna yàlla faxas ko ci yàlla raxas xol yi ba may ñu dal tàppe xol yi te réew ku ko jiite kuy ñaan jàmm yow lay dimbala yow lay ñaanal te kon yaakaar naa kuy bëgg jàmm président de la République moo la gën a bëgg jàmm kon neen ko ñaanal moom na am jàmm ñun tamit am jàmm réew mépp am jàmm su jàmm amee rek lépp dina mën a nekk kon nag sëriñ bi loolu foofu laay daaneele di la joxaat kàddu gi di tàllal loxo yi jërë ngeen jëf maa ngi yóbbante nuyoo nag bu baax ki sama papa li nga wax ni mooy li am sama wayjur la te teg na ma foo xam ne yàlla rek moo ko xam te yow mii am na loo ci yàlla xamal loolu nag kenn mënu ko fay te loolu ci mbaaxam la rek moo tax mu def ko ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool ci sunu kanam jërë ngeen jëf. jërëjëf Alaaji ñuy ziyaar itam sa adjoint monsieur Thiam ndax kii lañ gënoon a miin moom itam yàlla na ko yàlla dalal jàmm Alaaji Mamadou li nga wax dëgg la ñu ngi ziyaar ñëpp rek autorité yëpp waaye boo gisee sànq rek ñu yem ci monsieur le préfet mooy boo xasee ba nuyu bopp ba rek ñi si des ñëpp dina leen ko jottali bala ñuy jox sëriñ bi mu ñaan comme ni ko monsieur le préfet waxee dëgg la waxtu wii ñu toll tem di àjjuma
ñu nekk ci diggante zawal ak julli juma am na lu ci sunu borom bi dige mbooloo mu toll nii ahlul kunti yu toll nii toog ñoom ñëpp ñu bokk benn maam te bokk benn yéene nag ndax yéene ji mooy topp ci ginnaaw Cheikh bu Sine Maxtaar def ko kilifa yaakaar naa ni béréb bii am lu mu symboliser ci Sénégal parce que du préfecture de Tivaouane lii kër gouverneur la woon di dox te kër gouverneur lépp fi la daan sottee bi mu jógee kër gouverneur nekkoon na kër chef de canton Massamba Sall nekk fi te ku ne xam na yi daan xew ñu koy régler fii ci salle bi kon bu réew mi tollee fii ñoom ñii ñu jege rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lool di dogetu Cheikh bu Mouhamed Kunta te ñëwaluñu seen bopp dañoo ñëw ngir jëmmi Cheikh bu Sine Maxtaar kon gëm naa ñu bu ñu wéeroo ci Cheikh bu Sine Maxtaar ñaan yàlla dina am lu mu wane incha allah waaye ñaan gi nag comme ni ko la monsieur le préfet waxee jàmm ci la lépp xaj ñu ñaanal réew mi jàmm ñaanal président de la république bi nga xam ne moo fi nekk jàmm joo xam ne dina mën a yeggaleeg sagoom liñ ko dénk moom mi itam ñu ñaanal ko liñ ko dénk itam yàlla téel ko ñun ñii itam li nga xam ni moom la ñu sëriñ bi sant ñun ñëpp sunu borom bi dëppale ñoo taw fii xam ba téyal ñu loolu ñuy wax ni rek thème bi dafa mel ni sax yow monsieur le préfet waaye comme nitu daara nga da ngay lire arabe di lire français xam naa ni da nga koo comprendre ndax assalaamu wa tamaasukul ijtimaai fi garbi ifriqiya ishamatu Cheikh bu Mouhamed Kunta mooy paix et cohésion sociale en Afrique de l'Ouest contribution de Cheikh bu Mouhamed Kunta kon bis bi ñaan gi ci xabru ba kàddu sëriñ bi ci foofu lay basé wu yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm kon Cheikh al Khalifa kàddu gaangoog ñu jox la rek nga wéeru sa mag Cheikh bu Sine Maxtaar moom mu wéeru ci ay maamam yàlla nangul ñu defal ñu li ñuy mébét ak li ñu fi tudd lépp nga waxal ñoo say mag yu sa mag yu tedd ji moom mu wax ak ñoo wajuram yu tedd yi bu ñu fi jógee rek yàlla wan ñu résultat bi كل وسنة وسلام كل فاحشة سترا وعلى كل صائم سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي ترحل بالعقد وتنفى الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وأحسن الخواتم وسس الله من وجه الكريم وعلى آله وصحبه كل نفحة ونفس بعد كل معلوم لك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. On a eu à réfléchir sur beaucoup de points, sur des thèmes et ensuite sur l'élaboration même de ce thème. Alors, il faut préciser que la nuit a déjà commencé. La commémoration a déjà commencé dès qu'il y a l'apparition de la lune. Le premier jour de Shaban, on a récité le Coran. On a fait des salatou à la Nabi, des prières sur le prophète Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais aussi des istighfar. On a demandé pardon à Dieu, mais aussi on a imploré et on a glorifié Dieu à travers son nom, Allah. Alors, le programme s'intitule ainsi. Le jour donc à 9h déjà, de 9h à 11h, il y a ce qu'on appelle le récital du Coran. Là, il ne s'agit pas de venir de s'asseoir et de réciter le Coran. On va le faire, mais il s'agit plutôt de réciter ce qu'on appelle le khatm. On va réciter le Coran, certainement, mais vous savez, on avait le nigel du marabout, c'est de réciter le Coran durant tout le mois, à travers le Sénégal et à travers l'Oumma islamique. Là où il y a des khadres, il y a des musulmans, le saint homme a demandé à ce qu'on prie et qu'on demande pardon à Dieu, mais surtout qu'on récite le Saint-Coran. Alors, tout pour que la paix règne dans ce pays et pour que la paix règne dans tout le monde.